Ndeysaan Mor noonu la ndijaayam gessoo jàkkaarloo ak moom. Mor tiit loolu jaaxle ngir bi muy ñëw moo ngi fekk ndijaayam tàng di wax ci moom. Ginnaaw bi mu taxawee ci ginnaaw ndijaayam ba ndijaayam gestu bi mu déggee Mor nuyoo Mor daal di koy tàllal loxo pour nuyu ko. noonu Issa moomu xoolul sax loxo Mor. Issa noonu la daal di xoolee Mor daal di koy joxoñ na ko Mor yow fan nga nekkoon ba heure bii ngay doog a xëy si. Mor commencé di dër ndax amul lu mu ko wax ndax tàmbul fen te xamul tamit lan la war a lay. noonu ndijaay ji daan ne ko yow moom bokkoo ci ñi may ay yoon yu bari ñuy def ay dégâts ma leen koy jéggal ndax yaa soññee bàyyi jàng pour liggéey teral say waajur bëggoon a bàyyi jàng nag moo la dugal ci lii lépp. loolu bi mu koy wax surtout donte xam na ne Mor ko am jom la te ku nangoo liggéey la waaye dafa bëgg fekkee am na xol bu bon bu nekk ci moom loolu dina bokk ci lu koy génnee ba mën a toj xolam. ba Mor ëllëg daanaka yenn moo yi sax su koy dégg mën na ko bañ a metti ba mën na cee bañ a xuloo mën na cee bañ a xeex. ndijaay ji loolu rek la ci jublu ne ko bi ngay tàggoo di liggéey bëgg a bàyyi jàng waaye say waajur lijjanti woo leen sax nga nekk fi naan da ngay taxawaalu bu heure bi ma lay laaj ngay yalam-yalami. bu ëllëgee soo tardetee dinaa yónnee ñu jël si la te dinañ la jiitalee ay yat ca seen kër ba ci marché bi te soo ñëmee dinaa la duma dolli la ci. noonu nag Mor xaw a réagir ndax ndijaay ji mu ngi koy commencé yëg xol bi tamit commencé na di bon ndax moom jamono yooyu dépassé na ay dóor. noonu tamit commencé na réagir commencé di fas kanam gi di wan ndijaay ji beneen xar kanam boo xamante ne moo ngi koy wan ne mënoo maa duma. noonu Mor daal di gëmm rek daal di bësante xolam daal di tëj gémmiñam ba ni ndijaayam waxee ak moom ba àggal Mor tontuwu ko benn baat bu gën a ndaw. noonu Mor ndijaayam bi waxee ba àggal daal di koy wan ginnaaw waaxu romb ko jàll. Mor noonu la jàllee ci biir place bi commencé di liggéey. noonu tamit waa place bi commencé def comme dab commencé di découragé wu ndax Mor ni mu xëysee ak li mu fi fekk xam nañ ne journée boobu place bi du neex. te tamit borom place bi di Issa nekk ndijaayu Mor nee na bu fi kenn jayeti Mor ba Mor nekk fii di def ay affaire comédie ak di wax ju bari. loolu taxoon na journée boobu dañ ko liggéey normal kenn waxul Mor dara. noonu lañ dundee bis boobu ba Mor daal di wàcc ñibbi. Mor bi mu wàccee ñibbi xol bi jeex loolu daanaka yoon bi day dox di xalaat li ko ndijaayam wax ndax ndijaayam tuuse na ko ci benn côté. dangaa ñëw pour liggéey ngir bàyyi jàng waaye ñëwoo pour liggéey ngir teral sa ay waajur. baat boobu rek nag moo ko déranger ci li wax ji di bari baat boobu déranger na ko ba da koo xalaat yoon bi li muy dox di ñibbi yépp da doon jooy. bis boobu sax àndut ak papaam ngir comportement bu bizarre bu mu am journée boobu bëggul baayam jooju di ko teg bët ba tax na yoon bi daf koo dox daal di ñibbi. waaye di jooyu xol di xalaat nan lay def ba tekki man moom nu mu war a mën a gën a gaawee damaa war a tekki am xaalis dimbali sama famille. noonu bi mu doxee ba daal di àgg seen kër ndeysaan yàlla yamloo waat ko ci même baat ba mu déggoon papaam wax ko ba mu dajji woon kondaandeem jox ko. ndax bi mu gisee ay boori timis fekkul kenn ci ëtt bi ndax yaayam jooju saa suy wax loolu papaam day bàyyi ba mu dugg ci néeg ba mu wax ko ci sutura xam ne ci seen biir lay yem. bi mu ñëwee ci néeg ba pour nuyu leen ba taxaw ci bunt bi moo ngi dégg Góora Njaay moomu di papay Mor moomu Ami doon ko laaj dépense pour reer. noonu Góora Njaay daal di tontu ki nga xamante ne mooy Ami daan ne ko man fu mu toll nii 2 fukk sax yu ma yor pour jox la ko nga jënd ci cere siim ci ndox yaag sama doom jee ngeen lekk ci 2 fukk yooyu rek nekkul ci sama poos. fi mu toll nii tey dara wàccaale wu ma ko. li ma yoroon as néew dafa am ku ma leboon dépense ay bis yële weesu tey bi ma toogee ci samay nawle di waxtaan li ma yoroon as néew pour bëgg la koo jox nga dépensé ko. noonu la kooku ñëwee laajee ma ko ci biir nit ñi ne ma man du ma fay bor ku ma yoreel bor damay mel ne ku ko fàtte ngir bañ ko koo fay. daal di may xaw a jaxaseeg nit ñi toog foofu loolu taxoon na sama yaram tàng ba ma génnee loolu daal di ko koy jox. moom nag xam naa fi may yem ak moom dootuma ko abati xaalis ndax dafa bokk ci saare nit ñi nga xamante ne joxuñu respect ñi nga xamante ne yoruñu alal ba pare di leen leb. te saa buñ leen yorelee xaalis ci biir nit ñi lañuy toroxalee wan ñu seenu am-am
wan ñu tamit ne lu bari ñoo ñuy al xaalis loolu taxoon na sama yaram tàng bu ma jël lépp daal di ko koy jox fu mu toll nii dërëm dencuma ko. noonu Mor daal di commencé jooy nag ndeysaan li mu commencé jooy mënutut a téye boppam ba jooy yi daanaka dafa xaw a am bruit ba papaam dégg ko yaayam daal di koy dégg. noonu Mor daal di toog ci buntu néeg bi jël ay yéreem daal di koy taf ci kanamam di jooy jooy metti jooy yoo xamante ne am na bruit ndax naqaru xol ak yéene gi mu am ci seen waajur ak dund bu metti gi ñuy dund ndeysaan. noonu Mor bi muy jooy yaayam dégg ko génn baayam génn ñu laaj ko Mor looy jooy Mor ndeysaan di jooy bañ leen a wuyu. Mor lan la foo nekkoon looy jooy jooy metti yi. noonu Mor daal di jug daal di waax yu tàng jër dugg ci néegam di jooy jooy metti papa ji jaaxle yaay ji jaaxle ndax xamuñu lu Mor moom di jooy. Mor bi mu duggee jubali ca condamné ba direct daal di dajji condamné bi génne 250 yi ci ne. noonu mu daal di jël 250 yi ñëw jox ko yaayam tànne ko xoolal noo ci reeree yow ak sama rakk daal di jooy jooy yu metti daal di leen wan ginnaaw daal di duggaat ci néegam di jooy. bi mu leen joxee xaalis bi nag xam nañ ne kon Mor dégg na liñ doon wax kon xam nañ lan moo yëngal yaramu Mor ba Mor di jooy jooy yu metti yooyu. noonu tamit Mor bi mu toogee ci néegam di jooy ba xolam sedd xam ne li nekkoon ci xolam ci wàllum naqar daanaka lu bari wàññeeku na ci ay jooy. noonu mu toog ci digg lal bi di xalaat ak ban yoon la war a jaar ba tekki. Mor mu ngi xalaat nan la war a def ba tekki ba gaaw génnee situation yu metti yi ay waajuram. noonu sax xalaat na ne man moom jaay dàll bi dama koy bàyyi ndax di xëy di jàngi métier tàmbaliment ba ñu lay jox 2000 ba nga dugg ci ba ci biir sama nijaay wàññi loxoom di ma jox ay ñaar fukk paas ay 200 paas ay 250 mel ni ku xamul sama situation famille nu muy dundee. commencé nag di mere nijaay ji ndax doxalin bi muy doxaleeg moom donte nijaay ji ni muy doxaleeg moom noonu am na lu tax mu koy doxaleeg moom. noonu tamit Mor ni muy toogee di xalaat ak ban liggéey la war a liggéey gaaw am xaalis tekki teral ay waajuram téléphone am daal di sonné. bi téléphone am sonné mu daal di wuyu mu daal di nekk Fatou. bi mu déggee Fatou daal di wax ak moom bi mu waxee ak moom daal di koy woowee tur bu neex maanaam daal di koy neexal ndax Fatou xam na ne suur boobu Mor moom dundul jàmm ca seen place. ba tax na bi mu ñëwee pour mu gën a mën a waxtaan ak moom te bañ Mor mere ko ndax moom la doon waxal ba mu guddi ba Mor bi dënti bi mu ko woowee daf ko woowee tur bu neex. Mor ginnaaw bi mu déggee voix Fatou xolom sedd ndax Fatou bi nga xamante ne moom rek la bëgg moo ko woo waaye tamit tur bi ko Fatou woowee neex ko loolu sax moom Mor. noonu Mor commencé di waxtaan ak Fatou naan ko nan nga def ak sa ndijaay jooju nga xamante ne day tàng rek moom day saxaar rek. noonu Mor daane ko sama ndijaay de moo ngi noonu Fatou daane ko waa Mor yow sa baat bi sensé na de li ngay wax ak man nag. Mor daal di koy lay daane ko du dara damaa nelaw bay doog a yeewoo rek sa appel bi sax moo ma yee. mu ne ko yeew ak nelaw ak li nga nelaw tey li nga naajee xëy si nga naan ma nelaw wax ma lan moo xew. noonu Mor daane ko dara xewul nañ jàll ci beneen domaine danga bàyyi li nga may laaj. noonu Fatou daane ko Mor man nekkuma ak yow pour ñu nekk di nëbbante dama bëgg man ak yow toujours ñuy partager ku nekk su amee lu ko metti mu wax ko moroomam ku ci tane dimbale moroomam ndax ëllëg loolu mooy tax suñu ànd gën a dëgër loolu mooy tax tamit lu ñu sumb song ko mën koo daan. noonu Mor daal di toog ba mu yàgg daan ne ko problème famille la waaye seere naa ko amul benn problème. noonu mu ne ko problème famille boobu laa soxla ndax man nekkuma koo xamante ne dama bëggante ak yow rek mu yem ci sama diggante ak yow dinaa fa ñëw suur xamante ak sa yaay ak sa papa. mu ne ko yow yaa dooj dëgg mu naan xamante ak sa yaay ak sa papa mu ne ko loolu dinaa ko def de donte dañ naan man xale laa Mor xale la waaye dinaa ñëw wan leen sama mbëggeel ci yow pour sama diggante ak yow gën a mën a dëgër ndax sax bu boobaa ñaanuma ko yàlla te problème yàlla bu mu mas a am ci suñu diggante waaye problème su amee am ku ñu mën a taxaw te loolu moom sa yaay rek moomu ci doy ndax xam naa ne sa yaay ak sama yaay ñoo yam ci mbaaxaay ndax jikko yi may gis ci sama bopp yooyu rek laay gis ci yow looloo tax ma taamu la. noonu Mor commencé di nettali Fatou ak dundam ak situation famille. noonu Fatou tamit Mor bi mu koy nettali situation famille Fatou commencé di jooy ndeysaan yërëm Mor loolu ñeewantal ko
ndax mësta xam ne Mor dund googu lay dund ndax Mor dund googu muy dund seen kër doxeewu ko waxeewu ko su génnee ci mbedd mi di dox di ànd ak i moroomam képp ku ko xamul da ngay jàpp ne kii moom moo dëkk ci kër gu baax gi ay moroomam ñoo dëkk ci kër gu bon gi ndax firi ak jàmm gi muy àndal ak sol yëre yu baax yu rafet yoo xamante ne du ñëwee benn moroomam Mor moom moo ngi koy nettali comme que jooy na loolu ba pare te dund gu mu miin la amu ci pression amu ci problème ndax jooy na ci ba tàyyi waaye Fatou mi nga xamante ne loolu bees la ci moom Fatou mu ngi jooy metti ndeysaan ba Mor sax mu ngi dégg Fatou ni muy jooyee ba mel ne kuy xëxët noonu mu ne ko da ngay jooy noonu Fatou daa ne ko déedéet jooyu ma de yow rek laay déglu ne ko sa dund gi metti na eggaleel ak man ndax li nga may wax nii moo ngi may jàngal ci àdduna te moo ngi dugg ci sama yaram bu baax a baax noonu la ko Mor nettalee A ba Z donte nettaliwu ko histoire papaam waaye wax na ko ne ay baayam yu ndaw maanaam ay magi papaam ak i maamam ak maamam ji nga xamante ne mooy bàyyi papaam ñu yor alal loolu lañ waaye waxu ko situation bi nga xamante ne moom la papaam am ak famille bi ndax loolu problème mu famille la te bëggul di ko ci teel a boole ndax seen diggante daana ko soreegul waaye li xew ci famille ak dund bu mu fay dund ak ñàkk gi daal ginnaaw bi ko Fatou sësee ci mbir bi forcé ko nettali na lépp Fatou noonu Fatou pour mu envoyer Mor xaalis xam na ne su ko waxee ne ko jox ma sa compte nangam ban numéro la ma envoyé la Mor day bañ mu ne ko ba yaa ngi yor lu mel ne compte nangam daal di koy tuddal benn compte ci compte yi nga xamante ne mooy dox Sénégal ñu ci yónnee xaalis noonu Pape daan ne ko man loolu ñeme naa ko bañ a am mu ne ko loolu sa ban numéro la ba numéro bii nga may woowee la noonu mu daan ne ko waaw numéro bii la ndax man numéro bii rek laa yor loolu lépp nag Fatou moo ngi jooy waaye suy wax ak Mor day mel ne jooyul ndax bëggul Mor xam ne day jooy Fatou noonu la coupé daal di envoyé Mor xaalis boo xamante ne bi ko Mor gisee bëri na ci ay bëtam ndax Fatou bi mu coupé daf daal di envoyé Mor 10 000 francs ñaari junni pour Mor seere seen kër googu nga xamante ne am nañ jafe-jafe reer ci bis boobu Mor bi mu gisee Fatou envoyé ko xaalis boobu dafa tiit noonu daal di gaaw njëkkante daal di ok numéro Fatou daal di koy rappelé Fatou daal di koy woo mu ne ko yow li nga def nag li nga ma envoyé nag dangaa juum wala mu ne ko déedéet juumuma 10 millions yi maa la ko envoyé pour nga jàppale sa waajur jugal nga fexe nga jënd ci dara jëndal sa papa reer ak sa rakk ak sa yaay ngeen mën a reer ba suur li ci des nga garder ko nànk di ci joxe seen kër dépense ba keroog mi jeex su jeexee tamit Mor maa ngi lay ñaan nga wax ma ko man lu ma fi am incha allah dinaa ko bokk ak yow Mor nag mënut a delloo xaalis bi ndax soxla na ko ndax situation dab na ko waaye rus na rus gu rëy ci Fatou mi ko envoyé xaalis bi noonu Mor commencé di sant Fatou nag naan ko vraiment nit ku baax nga te lii yombul ci jigéen ñi nga xamante ne ñoo ngi dund ak seen copain ci jamono ji mu ne ko xoolal sa waxi xale yooyu ngay sama borom kër ngay wax ay waxi copain man farantuwuma ak yow de damaa tëkk sëy bi ba pare imaam doo nga ci des te sant yooyu ngay def nga arrêté ko bul ma sant su dee danga may sant damay couper téléphone bi waaye Mor mënta arrêté sant yi ndax li ko Fatou defal kawe na njortam bi mu continuer sant yi nag Fatou xolam commencé fees jooy ay ronkoñam gën koo wuy si ndax gis na ne Mor mii sant yi mu koy sant ak yéen jim ci àndal nekk na ko sonn ko soxla xaalis loolu ba tax na xaalis bi mu ko envoyé gëmewu ko loolu tax na Fatou gën a jooy bokkuti ci lal bi ndeysaan yërëm Mor loolu Fatou noonu la tàqalikoo ak sogom ci ay jooy commencé di jooyu jigéen carrément jooy boo xamante ne mënutu ko maîtriser noonu Mor moo ngi dégg Fatou di yuuxu ci appel bi Fatou sànni téléphone bi yaayam dugg ca néeg ba di ko laaj looy jooy Fatou tëdd ci kaw yaayam di jooy yu metti ngir yërmande gi mu am ci Mor ndeysaan Mor tamit daal di jaaxle ci Fatou jooy yi muy jooy moom tamit muy réccu bu baax lu mu koy waxee situation famille bi ndax bëggul dara di ko metti ndax da ko bëggul loolu sax waaye Fatou moo ko forcé ba Mor daal di koy nettali ay jaar-jaaram noonu lañ wéyalee di dund guddi googu Fatou yaayam mu ngi koy defal di ko laaj lu xew waaye Fatou nangut a wax dara lu xew yaayam ndax bëggul yaayam di yëg ne léegi day farantu waaye Mor noonu la jugee génnee ji xaalis bi ci bërëb yi génneewukaayu xaalis yi ko gën a jege
daal di jënd reer bu gën a oyof ci xaalisam maanaam jënd cere ak meew mu bari indi ko ci kër ga daal di koy jox yaayam defar ko noonu lañ reeree. noonu tamit baay ji laaj na ko foo jëlee xaalis ak yaayam mu daal leen xamal ne lii dama koo dencoon ci sama compte dama koo fàtte woon nag waaye bi ma toogee ba vérifier sama compte laa ko gis. noonu tamit xelu yaayam dal xelu baayam dal waxu leen benn yoon ne Fatou moo ko jox xaalis boobu. noonu la Mor wéyalee dundam googu Fatou tamit nettaliwut yaayam dara donte yaayam sonal na ko waaye waxu ko dara. Fatou noonu lay wéyalee di ànd ak yaayam di dem ca marché ba di jaayi comme dab. Mor saa su xëyee dina dem xëyi. ndijaay ji tamit ginnaaw bi mu defee loolu sensé na ay doxalinu Mor ndax Mor léegi su toogee ca place ba day kuul du wax ak kenn. marché ba mën na faa dugg ba génn nim laan café ak nim laan waxee wax ju bari nekkutu ci. su demee day am fulla ci liggéeyam liggéey daal di wàcc wàññi coow li wàññi wax ji. Fatou su ñëwee jaay ko comme nim laan ko jaayee avant mel na ñoom ñaar sequñu dara continuer kaf comme niñ laan ko defee di nëbbu seen mbëggeel ak seen relation ci suuf kenn yëgu ko donte waa place bi ñoo ngi continuer di leen ñaawal waaye Mor moom du leen lijjanti ndax bëggul ndijaayam di am benn yoon bu mu ko yabee bay waxaat ak moom kàddu yam waxoon ak moom. waaye bis boobu bi nga xamante ne Fatou ñëw na jaay si ba daal di delluwaat ci seen place Fatou jamono jooju fekk na mu changé téléphone daal di yor téléphone 18 yi maanaam téléphone bu mag. nekkoon jigéen gu rafet nag moom Fatou ñi nga xamante ne dañ naan ko wax seen mbëggeel bëri torop ay borom xaalis ay ñoo xamante ne dañoo bokk ci famille bu riis a riis ay ñu am xaalis loolu. am na ci ñoo xamante ne sax ay artistes lañ dañoo bëggoon jëmm jooju di Fatou. ñenn ñi dañuy rap dëkkoon seen koñ ñenn ñi tamit dañuy def ay comédie di comédien xawoon na am doole loolu nag ci koñ ba dëkkoon ci seen koñ. am na ci sax ñenn ñoo xamante ne ñoo ngi feeñ ci série yu mag yi waaye Fatou ginnaaw bi mu commencé màgg yàlla def ci moom ak taar mu jékk loolu. ñoom ñëpp dañ laan ko wax seen mbëggeel waaye Fatou daan leen gàntul ndax kenn la bëgg moo nekk ci xolam muy ki nga xamante ne amul dara. yàlla ay buntu wërsëgam ibbeegu ko mu nekk ku faqiire loolu sax waaye Fatou jikkoy kooku moo ko neex ba tax na kooku la bëgg. noonu nag Fatou ginnaaw bi mu toogee seen place boobu takk ndox ba pare sol butéel Vimto yi mu def lépp ba dugal ko ci frigo ba toog di patienté di xaar yaayam pour pare ñu ànd ñibbi bàyyi noonu frigo yi suñu xëyee suba mën a ñëw fekk lépp sedd ñu mën a jaaywaat. bis boobu bi mu toogee ci place bi la dugg ci YouTube bi di seetaan noonu mu daal di gis benn site boo xamante ne site bu mag la mu am ñum xam ci site boobu nag ndax am na ñu dëkk ci koñam nekk ay artistes di liggéey ci site boobu ba ñu bari xam leen. waaye seen boobu ñi ko jiite am na ci ñoo xamante ne xam nañ soxna soosi di Fatou ndax mas nañ ko demande casting pour mu ñëw bokk ci seen série yooyu ngir jongama gi nekk ci moom ak rafet gi waaye Fatou daf leen a gàntal ndax jamono yooyu ñemewul écran yi ñemewul internet bi rafetam daal tax na ñemewul bëtu nit ñi ba tax na mu gàntal leen ndax wér-gu-yaramam moo ko gënal lu mu mën a am. ginnaaw bi mu gisee casting bi mu gis ñu annoncé ko turu série bi nekk série boo xamante ne ay xale ñoo koy tourné waaye casting boobu nga xamante ne gis na ko site bu mag bi muy topp publier ko casting bi ginnaaw bi mu ko gisee xelam mi yëpp def na yar ci Mor mu daal di reetaan ne série bii de ay si Mor bokkoon dina neex de ndax xam naa ne série bu war a comédien la te Mor moom fu mu toog day xoromal di reetaan loolu nit noonu mu daal di jël numéro téléphone bi ñu def annonce ci casting bi mu ko jëlee daal di woote. bi mu wootee nag daal di jot directement ki nga xamante ne moom la xamanteel te mu bokk ci ñu jiite site bi ndax kooku bokk na ci ñiy def casting bi. kooku tamit daal di koy wuyu mu daal di koy xamal ne yow la kan kooku daal di koy xamal benn tur ci tur ñi jiite site bi nekkoon tur bu siiw tamit ku ñëpp xamoon ci Sénégal. noonu mu daal ne ko kon yow yaay doju toog ci buntu casting bi seere ko mu ne ko kookan la mu ne ko man la Fatou mu ne ko Fatou man. mu ne ko Fatou mu dëkk koñ nangam doomi nangam mu ne ko noonu mu ne ko Fatou xanaa dangaa gis suñ casting bi bëgg bokk ci série bi da nga loon sago ñu lay woo nga naan ay dama ragal écran yu kenn xamul ñëwal ma boole la ci sama théâtre yi ndax nga mën a lekk xaalis bu bari nekk artiste bu mag ñëpp di la dégg te yow soo ñëwee personnage bi ma lay séeloo ñëpp lay bëgg
te sa salaire sax dama koy doubler yaay ëppale nit ñi salaire ñëwal waaye nga ànd ak ñun ci casting bi. xam ne Fatou moom automatiquement moom su demoon di bokk ci casting boobu mën naa bañ a def casting day bokk. noonu Fatou daal di koy reetaan daan ne ko da ngaa yaakaar dama laa woo pour bokk ci casting bi noppil waaye da nga diglu ma ne ko damaa am sama benn xarit boo xamante ne dafa xoromu comédien kooku fu mu toog nit ñi duñu noppi te seen casting bi daal am naa yéene mu bokk ci wane talaam su ko defee mu bokk ci série yi mën a gañe ci xaalis bi kooku jantal la ku rafet la te xam naa ne su bokkee ci série bi dina ko yëngal ndax xale yi jigéen yépp dinañ ko topp ndax macha allah yàlla wàccee na ci moom ak taar te su ñëwee dina may doole loolu seen série bi. noonu mu kaweel Mor ba mu kawee daal di garaawal Mor ba mu garaaw ba nga xamante ne jëmm jooju doon wax ak moom am na xemmem te loolu gis Mor ba def ak moom casting. noonu mu ne ko yow de xameewuma la ciy caaxaan te sa koñ ay artistes doo nga fa dëkk kon koo ma booleel duma ko bañ a nangu te li tax sax duma ko bañ a nangu yow xam nga man xam naa ndax dangaa fees dell ci sama xol xanaa su ma la defalee loolu nag sa xarit boobu su ma ko dimbalee sama mbëggeel ak yow di ma ko nangul. mu ne ko seet yow nag dangaa mën a génn gaam waaye jublul ci loolu ba pare rek ginnaaw suñ génnee ci loolu après man ak yow dinañ wax ci loolu. daane ko kañ la casting bi noonu mu jox benn bis ne ko lundi fexeel nga ànd ak moom nga ñëw fa ndax su dee moom dong moo ànd mën na bañ a am lijjantiku te bu boobaa mën naa tardé ji biti ndax foofu daanaka ñi nga xamante ne dañoo am branloo te seen ay mbokk am xaalis bëgg seen doom yi nekk artiste mu jaral leen ñu ñuy fay ñuy jël seeni doom tax na duñu mën a wax ak ñi nga xamante ne gratuitement la ñuy ñëw pour lekk ci seen wërsëg ci scène bi. noonu Fatou daane ko waa baax na dinaa waxtaan ak moom ànd ak moom ñëw foofu ndax am naa yéene mu bokk ci seen série yi. noonu waa ji bi mu waxee moom ba pare daal di coupé Fatou tamit daal di kontaan loolu xolam sedd guyu mu am mbégte loolu ci accepté gi nga xamante ne jëmm jooju accepté na ko pour mu ànd ak Mor ñëw ñu def casting bi. noonu mu dem bay woo Mor daane su ma ko woowee du ma jël wala su ma jëlee tamit mën naa ko indil problème ndax wàccegul naa bàyyi ba wàcci woo ko waxtaan ak moom. noonu mu yàkkamti guddi jot ba heure ba muy wax ak Mor jot ba mën a waxtaan ak Mor ndax lu neex lii daal yàkkamtiwul dara lu dul wax ko ak Mor. noonu tamit guddi gi laataa muy jot yàgg na ci moom loolu ndax yàkkamti gi mu ko yàkkamti waaye bi mu wàccee ba jënd reeram dugg ci néegam daal di tëju taal taleem jël reeram teg ko ci kawam di reer daal di jël téléphone am composé numéro Mor daal di koy woo. jamono yi muy woo Mor nag Mor moom moo ngi sukkandoo ak ay waajuram muy Góora Njaay moomu di bàyyi Góora ak yaayam ji di Ami ak Bintu mi nga xamante ne mooy rakkam ñoom ñëpp ñoo ngi sukkandoo ci benn boolu reer di reer. Fatou jamono yooyu mu ngi ci néegam toog ci kaw lalam jënd reeram bu neex teg ko ci kawam di reer di seetaan tale ba pare di wuyu téléphone. noonu Mor bi mu gisee téléphone am sonné mu daal di jug daal di suur xam ne téléphone bi ci biir néegam la ko décroché. noonu tamit yaayam jaaxle na papaam jaaxle ndax gis nañ ne Mor génnatul ca ëtt ba guddi gi di waxtaan ak ñoom maanaam di leen léebal ak di leen reetaanloo. Mor day nekk ci néegam di wax ay wax yu suufee rek. loolu donte amoon na ci ñaaw njortu waaye appel boobu tax na seen njortu gën a ñaaw ba nga xam ne seen doom ji daal dafa mel ne dafa nekk ci ab relation bu bees. yaay ji tamit loolu naqari na ko ndax bëggul doomam di dugg ci xale yi jigéen yi nga xamante ni ku tardé ñoo la tardeel te doomam jooju toll ci buntu àdduna war a liggéey wut xaalis ñafe tekki teral ay waajuram. ndax yaayam dafa bañ doomam di dal ci koo xamante ne mën na koo tardeel yàqul ko liggéeyam def loo ko yu bon ci àdduna ba ëllëg ak bu jëm mën na bañ a rafet te bu boobaa moom moomu di Ami du am way wu rafet ndax dañ naan liggéeyu ndey añu doom. loolu taxoon na ak fiiraange jàpp ko ci doomam jooju ak jokkoom boobu mu nekkee fan yooyu. noonu Mor dugg na ci néegam daal di wuyu Fatou. noonu Mor bi mu ko wuyoo Fatou daan ne ko tey moom surprise bu neex laa la indil tey moom di nga kontaan te sa ay mbokk tamit dinañ kontaan maanaam sa yaay ak sa papa dinañ kontaan ci yow loolu te sa yaay liggéey na sa kër baay mbir mi yàlla na ci cat bañ a dugg daal di ñaan ndeysaan. moo tamit daal di tifli donte xamagul lan la raayoo ci kanamam daane ko gaawee ma yow mi yaa ngi metti sama bopp bi lan moo xew. noonu mu ne ko da ngay teey rek
ma wax la ko wala lii sax duma la ko wax ci gratuit danga may fay ndax soo ma fayee ba pare diñ ci gañewaat lu ko ëpp soo ma fayee ma wax la ko soo ma fayee duma la ko wax. noonu tamit Mor daane ko danga may fayee noonu mu ne ko dama lay tooñ rek xam nga ne xaalis boo ma nar a jox soo ma ko yónnee tamit man maa koy yónnee waat directement sa ay waajur ndax ñoom rek ñoo fi nekk ñoo xamante ne danga leen war a dimbali. mu ne ko xam nga seen nangam te muy dawal théâtre diw ak théâtre diw mu ne ko maa ngi dégg turu théâtre yi waaye xam nga man ñun amuñu tale te yoruma téléphone te suñ courant tamit demeewul noonu moo tax série yooyu mënuma koo seetaan xanaa yenn saa yi ma seet sama xarit yi ànd ak ñoom seetaan ko seen téléphone wala seen kër ñu taal seen télé yi ñu seetaan ko ci loolu daal mooy tax ma seetaan ko waaye lu dul loolu dégg rek laa ci am. mu ne ko site bu mag boobu te mu siiw ba nga koy dégg mu ne ko waaw mu ne ko site boobu moo la soxla altine pour nga ñëw def casting ci ñoom ñu mën laa boole seen théâtre yi di la fay weer xaalis bu bari. mu ne ko waa ñooñu fuñ ma xamee ba may woo may def ay casting ak ñoom mu ne ko déglu ma man maa la présenté ak ñoom ndax dama cee am xarit ne ko kooku laa woo waxtaan ak moom ndax bokk na ci ñi jiite site bi. kooku nag bi ma waxtaanee ak moom wax naa ko yow yaay kan ak sa xorom ak sa talent nee na ma altine nga ñëw def casting bi ñu jël la nga bokk ci théâtre yi nga daal di nekk star ñëpp xam la su ko defee nga am xaalis teral sa ay waajur soo teralee say waajur ba defar seen kër ba mu normal su ko defee nga mën maa takk ma ñëw sëy si sëyal la sëy bu neex jural la ay doom yu barkeel. mu ne ko ay théâtre loolu da nga fay dem di sonn di perdre sa temps te ñooñu seen xaalis yaakaaruma ne bari na. mu ne ko waa yow lay wax nii ak fi jamono ji toll ne gàtt seen salaire dina toll ci 300 000 chaque weer wala 400 000 rek Mor sànni téléphone bi daal di yuuxu daal ne 300 000 ci sama kër baay rek génn daw daal di dem ci papa ji ci sansi ndeysaan noonu Faatu mu ngi reetaan kontaan moom it ginnaaw bi Mor kontaanee am mbégte ci annonce boobu mu ko jox. Mor moom yuuxoom yu foor ba fekk baayam ak yaayam ci biti ba ñoom ñëpp jaaxle di xool buntu néeg bi waaye noonu la Mor génnee daal di daw sukk ci kanamu baayam daal di reetaan bay jooy daal ne ko jërëjëfe papa jërëjëfe yaay. noonu papa ji daal di jaaxle yaay ji jaaxle ñoom sax dañoo jàppoon ne seen doom jooju di Mor dafa dof xel mi dafa dem ngir ay situation. noonu Mor daal di siggi xam ne nekk na ci état bu doy waar daal di toog correctement daal di noyuwaat daal di teen sant yàlla daal ne ko papa yaay maa ngi jégalu ci tiital gi ma leen tiital ak ni ma dalee seen kaw waaye mbir mi daf ma jëlee kaw bu baax a baax. daal ne ko yaay xam nga seen théâtre nangam mu ne ko waaw xam naa ko seen boobu ay théâtre yu am solo la ñuy def théâtre bi ñuy dawal nii sax noonu la bëree bruit man dama koy bëgg a seetaan waaye aw ma fu ma ko seetaanee noonu baaji daal di reetaan ne affaire yi caaxaan yooyu loolu da leen di tardeel rek ñooñu dañuy tardeel nit ñi nekk di def ay théâtre di jël seen temps. papa ji bi mu waxee loolu Mor daal di koy geesu daal ne ko papa bàyyi li ngay wax ndax bis na ko tey artiste la man damaa bokk ci ñooñu soo waxee ne dañuy jël seen temps rek danga ma ciy boole. daal di kaf ak papa ji ne ko ñooñu dañ maa soxla casting pour ma ñëw bokk ci seen série yooyu ñu war a def su ko defee chaque mois ñu may fay ci li gën a tuuti liñ wax ne moo gën a tuuti ci liñ ma war a fay ci 300 000 lay toll. ginnaaw suñ gisee sama casting mu neex leen sama personnage neex leen mën nañoo àgg ak man ba ci 500 000 600 000 noonu papa ji dënd bi daal di rëcc mu daal di tiit ndax xaalis bu bari bi mu dégg doomam jooju war koo gañe chaque weer waaye papa ji daan ne ko Mor looy def dangaa tàggoo si wala danga ñuy yëgal si. Mor daan ne ko papa xam nga ne damaa tàggoo si ndax léegi laa ci jot contentement moo waral ma nekk ci état bi. mu ne ko Mor man sa papa kenn xamee ma ci caaxaan te kenn mësuma yeb te ay affaire yi théâtre moom ay caaxaan lañ ndax théâtre yi ak site boobu ngeen di wax duma la bàyyi tey duma la bàyyi ëllëg nga dem fa di bokk ci seen théâtre yu bon yooyu xam ne jàngalewul dara ngay tilimal sab der di tilimal sama der ndax man mënumaa boole ñàkk ak ñàkk fayda te mbir mi ngay wax soo ci duggee képp ku ma yeboon te amul fiitu jàkkaarloo ak man sax di ma wan ak yabeelam yow di nga tax mu wan ma ko mbir mi daal baaxul dugaluma la ci tey dugaluma la ci ëllëg man nag fekkee da ngaa ñëw pour tàggu ma bàyyiwuma la. noonu nag yaramu Mor bi daan ne la seet si meeku ndax Mor tekki rek la bëgg
te buntu bi gën a leer suñ ko fayee prix bi nga xamante ne ginnaaw su casting bi jaar yoon 600 000 lay doon. Mor 600 000 yooyu mu dégg fëq na ay noppam ba Mor déggatul dara. noonu Mor daane ko papa yow yéene woo ma, yow papa yow bëggoo ma tekki. papa ji daane ko Mor koy waxal. noonu yaay ji daal di ko yuuxu ne ko Mor looy wax nii koy waxal sa papa. Mor daane ko yaay génn ci sama papa mii bëggul ma tekki te toroxtaange gii ñuy dund moom da cee bëgg a dee. waaye casting boobu dama koy def xaalis bi nag dinaa ko indi ci kër gi ñu bokk ko te dinaa ko def ci yow ak sama ndey ak kii nga xamante ne mooy sama rakk. bu boobaa nag noo réussiré baax na waaye casting bi moom dama koy defi ndax xaalis boobu duma ko bàyyi mu jàll. noonu yaay ji jaaxle Bintu tamit jaaxle ci papaam, yaay ji jaaxle ci kër gi, pap jaaxle ci papaam naan sama papa moom lu ko dal xanaa daf maa soxoree xanaa ak dundam li mu ci amul moo tax moom bëggul ma am mu bëgg ma mel na moom ak li mu doon wax barki démb lépp njëkkate li muy wax gëmu ci dara. fii nag la ñuy yam ak yéen épisode 3 bi di leen jox dig daje épisode 4 bi ci ay bis yi di ñëw du yàgg dara incha allah. di leen ñaan ngeen sem vidéo bi bu baax a baax abonné partage ko seen ay xarit ngir mu gën a mën a jàll ñëpp gën cee mën a jariñ